дорогом нарядан. Aduh, jangan aku jauh lagi, jangan aku bikin dulu lagi. Sebentar ya, aku bikin dulu. Kita langsung berisi kotel ini lagi, kita akan kecemar. Jadi, ngomonglah. Lalu deh. Ragazah. Pandi, warga kopai, sing laja buka saku pai, kalian lay pai, warga kol cinta ek pai, datang ke pai, warga anja barak dom, kan warga pai, life pandi, warga kai pai, warga anja barak dom, kan warga pai, warga kol cinta ek pai, datang ke pai, life pandi, warga kai pai. Kan gak kau cinta kuai, kata Arifan. Kau nggak am jabar agam, kan gak kau kuai. Long gak kian jelek, kan gak kau kuai. Kau nggak kau cinta kuai, kata kuai. Pal, ya, lu ntar main ikan. Lala, anor. Kamu yang sekarang. Ya, kan? Gak itu kata gue. Boy, wih mah. Sama jawab malanya kar. Eh, sendi deg lu mah. Boy, kamu nggak alia mengajar ya? Ya, sekarang mau kau. Baik, dama lay rendi khatir ko ni may def bro yi fi de est ce djulun nga est ce lacc nga mayo man may ni dama goudé wadj euh ba la fek da bu yag oh deglu la la tegal ni ngan may di wak la gaa fis pa ko put la la tek dama lay rendi khatir wa deglu ma lu leer la lay tegal ni dama may njabot deglu ma wi ma la tiel señ bi bu may wax bu lo wax señ bi dama lay faraade deglu ma andi le nga yor wi gaaw si tiel mi man nga man liber la sino mat nara jox limay ray nara jox limay may dag may deglu waxal man dama may njabot am ay wajur ta dan yakar ci man may ni may so wacc sa wax di duguma bu ye lolo ba ma jox lo portable rek la fi tay waccalu ma dara muy gaaw fal ndank mu gaaw ya ma ko gëna soxla jëral li la fi yor li teme ni iPhone 6 la de njabot ci man rek lan yakar sa may wajur ñi ngi dem xaar budé julinn nga bayama dem ta yalla tax jëlul li ma may la nga bayama dem ngir sama njabot ak sama waju djégal ma nga bañ ma ray parce que bo ma ray sama njabot torox ya ma gëna soxlo ko bi jëlul dara quoi mani bay ay njabot ci galle ba bay ay waju lay la ma lijeunte ñu ciop gan fils borom kërëw gu ñun ñaakul dara bis ni ki téw ci bëgg ba la jox bi fay man may dem non ya ma gën soxla zéro ko non non wi mo fal ay djéglu ay fal ay djéglu gaan abo ma ngi tout taxal gëna ci live band wi mo yi lay tag sama xol bay na lepp bala muy trop tard yi dama ngay dem dakh lu di xam ci baangi ñew ma wacc tabas ni fat na lepp fal Allah bay dundo ha bay may djéglu de no bayan sedo mo jabal be way rek sing ka way ana pandi din ko bay suma tema gera biow pandi ko bay yo xol ci nday ak bay ta pandi din ko bay life pandi ngo kay bay kor nga am jabar ak dom kon war nga bay.